Donc, Sahara, c'est le bout toujours. Moi, c'est le Sahara. Donc, le Sahara, il y a des gens qui ont été mais dañ fa fekk tangay wu metti wu tar wo xamne même xéer yi dañuy sahar dañuy tang bay sahar quoi motax d'ailleurs bat bobu ba lepp lu mu gis lu commencé ki dafa nan fi lay dafa sahar donc mu ngi montrer tout le sahara. So he said for example the Sahara is a place where it's very hot and then when it's hot even the rocks they you know like they smoke you know and then the woods Sahara is made smoke to the level. So he said, even now, for example, the level, if they see something very hard or if they are somewhere very hard, they just said, here is Sahara. Mais quand même, faut faire que nous sommes là, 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 nous sommes là. So when they get to Sahara, they, it was already one ethnic, and that ethnic is called the Pol. They was in Sahara before the level. Xam nga aussi ma delu ginaaw li trompé ñu bari ci touru batou lebu modi lebu dang koy set égypte fekk doko gis parce que ba ñu nek égypte ñu ngi tudon numan. So he's going back because he said a lot of people if they hear numan the lebu they you know they just go back to Egypt and then when the lebu is when they was in Egypt you know they call them numan not lebu numan lañ tudon alors bañuy ñëw nak au cours de leur migration. So when they moved to Egypt and by the way, you know, Sahara, that they call them Djoubadia. Djoubadia. Parce que c'est une migration bi, def na 3 siècles, def na 300 ans. Parce que de 225 ans avant Jésus-Christ, lañu ñëw Sahara. The immigration of the Lebus is 300 ans. 300 ans. It's 300 years. Because it's 525 years before the Christ, they used to be in Egypt. Donc, xam nga migration bi 300 ans bari contact nañu am nañu ci deuk yu bari. So when they been doing the immigration, you know, so they get dispersed. Many of them, you know, they go to some other places. Am nañu aw dans la Syrie. Some of them they go in Syria. Dans la Syrie, amna ben village bu ñu wax Uka, fofu lañu néwon. There is a village that they call Uka in Syria. Amna ñu xamné ñu ngi dem Libye. Some of them are in Libye. Amna ñu xamné ñu ngi dem Tchad. Some of them are in Tchad. Amna ñu xamné ñu ngi dem Niger. Some of them are in Niger. Alors ben groupe bi ci dess nak moy ñew Sahara. Then one of the group came in Sahara. Alors groupe bobu nak fekk na Sahara ay peul yo xamné ño fa né. And when they came to Sahara, it was already some a peul with me. Donc pour ñu yag ñu yag ci aduna la. So the Pol ethnic is those ethnic are ethnic who are been in the world long time ago. Parce que dañu ñun suñu mam yi dañu wax ne Pol ñu ngi joxe ci Arab yi. So his ancestors they said the Pol they came from the Arab. Te Arab yi bo sété danaka ñepp ñu ngi joxe ci mam Adam ak mam Hawa les premiers hommes sur terre. And the Arab are the first you know human being in the world. And those guys they came from Adam and Eve. Donc Adam ko ne xamna ne biko Yalla jeele ci famu ko yobone ci aljana diko wacce aduna mu ko wacce end motax mané lebu yanga commencé end. And you know everybody know that Adam when God bring him in the world he bring him in India. So this is why he said that the lebus they came from India. Alors biñ ñëw Égypte biñ ñëw fi nga xamné modi Sahara nak mënu ñu jubbo ak peul yoyu. So when they came to Sahara, the Lebus community they didn't have a big good relationship with the Pol. Alors fofu leen Pol yi tudde nak ñamodiro. So it's at that time that those Pol they called the Lebus the ñamorero. Ñamorero xam nga soko déggé ci Pol dafa am lu muy tekki. And if you hear the words of ñamorero in Pol there is a signification. Moy ñi lekkante ñi yapante quoi manam ñi xexante ñi yapante. It means like so those people who's you know fight each other parce que ñom boba lebu yi dañu gis na ñom ñoy dajé won fofu dañu commencé di xex ñom seen bir because those people they see that the lebu's community who's came to Sahara they've been fighting you know each other parce que boba xex bi li ko andi moy ñi dañ na ñu resté ñi na ñu dem parce que fi amul ndox ndox ñu andi won
why they've been fighting each other. Because some of them, they said, we have to, you know, move somewhere else. And then some of them, they said, no, we're going to stay. Why? Because some of them, those ones who said, we have to move here, they said, we was looking for a place where it has water, and then here it doesn't have water, so you have to move. Donc fofu leen politu de ñamondiro yapante kat yi. So this is at that time that those people they call them ñamorero. Donc toujours batu lebu ñewawul de. And the lebu woods is doesn't come here. Waye toujours bo gisé ñom Cheikh Anta Savant yoy bu ñuy bindé toujours né le lebu d'Égypte dafa am luko waral. And he said always if you see those writer like and the researcher when they write up about lebu history they said the lebu from Egypt is mean this is something. Comme par exemple Todd Espelding tay mo ngi ñew pour gëstu lebu su ñewon dama commencé rek lebu donc da fay melni rek comme savant yoy bo ñe jël histoire lebu dañ nan parce que jaar nañu Égypte jaar fune mais fune bañu fay jaar ñun lima sama mam yi jangal moy fune nañu tudon ngay wax ba nga yexé ci lebu. So he said for example like Todd Espelding who came here to do research about the lebu's history for example if he does like those historian who write about Lebu's history, you know, they're just gonna stop, you know, Lebu, you know, they're not gonna pass by, you know, India, Egypt, and Sahara. Fune amna numu tuddu quoi. Fune amna numu Lebu tuddu. Lebu's na. Effectivement. Mais do jog rek man, c'est-à-dire baxoma man sama conscience, may mama jog di wax xam xamul Lebu jog rek di tudde Lebu. Batu lebu ci Egypte damay tudde fofa Djubaja buma ñewé ba fane fimu tudde won Numan fimu tudde Ñamondiro ma tudde Ñamondiro fimu tudde lebu nak may doora tudde nak lebu. So for example when he start talking about lebu history he doesn't say the woods like you know people from Egypt they said you know he's going to use the lebu woods. Alors lolu taxna bi nga xamé né Yalla atena ñew nañ fofu poli tudde len Ñamondiro ci lañu dispersé nak. So when they came to Sahara and those people they call them Ñamorero is at that time that they you know they dispersed. Alors biñu tassé ñu leen tudde tassaré. So when they dispersed they call them tassaré. Tassaré is mean dispersed. Donc fofu tudde nañu tassaré. Ba légui man fimu neñ ni tay sama yoron dara mu tass ni dama nan li lay tassarona. So even now for example he has something and then it's dispersed. He's going to call it Tassaré. Donc Tassaré bobu la ci la ñi démé Tchad. So when they disperse is that at that time some people move to Tchad. Parce que fleuve bi lañu top pour out ndox. Because they keep they follow the river by looking for water. Ñi top fleuve Niger bi. Some of them they follow the river the Niger river. Alors troisième groupe bi nak top legi fleuve du Sénégal. The third group they follow the Senegal river. Ñoñu nak lañ bëgg waxtané tay ñi top fleuve du Sénégal. So he's going to talk about those one who follow the Senegal river.